ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel minal murtaji xufraana zil arsi mawlaahu Tawfekh Bousso électronique di jaay bépp matériel électronique bu mën di doon Taysiroul Hassir Quincaillerie Mbacké et frères bi leen di yombalal bépp jumtukaay bu jëm ci tabax baalu ca aju Afia Transit Service waa kër Serigne Afia Bousso bi yëngu ci transit transport ak logistique Ocas Touba Cargo Service bi leen di indil bépp bagage bu ngeen am bitim réew ba fi ngeen ne ci njëggu xéewale Touba Belal Quincaillerie di jaay bépp matériel bu jëm ci tabax ak lu ca aju Serlou eau minérale naturelle di ndox bu set te sell établissement waa Kër Sayax Quincaillerie Générale lépp lu ngeen soxla ci wàllum tabax ak lu ci aju bu ngeen demee fekk ko fa Kodiolé TV sunu moomeel Kodiolé Bass waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso bi leen di yombalal bépp xeetu bass ak ay accessoires xam ci seen bépp événement ñooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Bousso bi Bousso ak Serigne Sa Bousso muy war a doon alxamis 11 décembre 2025 ci daaray Bousso bi nekkee ci Mbacké Bawal uuf armeel yi te féete ko soow boo jigee Touba ba tolloog lycée bu Mbacké jàddal ci sa càmmoñ aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki téléspectateurs yu ni seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baalu àq di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalif général des mourides di ko ñaanal yàlla suñu borom gën ko fee yàggal doolu ko wér doolu ko kàttan bañ yàgg ànd ak moom liggéeyub Cheikhul Khadim bi waaye noonu lañ koy ñaanalee xalifa Mbusoobe di sëriñ Mbusoobe Bousso Bangaaj ak mbooleem kilifa yi dina yëpp mbokk yi ñu nekk ci waajal bis bi nga xam ne at mu jot ci la ñuy fàttaliku sëriñ Mbusoobe mu nekk bis boo xamante ni bis bu mag la bis boo xamante ni mbooleem askanu Mbusoobe dañ koy waajal di ci fàttaliku jëm ju tedd jooju ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci dundam fàttali ko ci waaye nag def ci ay ñaan yu yaatoo yaatu loole nag ñu koy waajal mu war a nekk alxamis dëppoo fukki fan ak benn ci décembre muy le 11 décembre 2025 ñu koy amalee ci Mbacké Bawal daañ ci ñëwaat incha allah rabbi ñu am mbégte nag ci jotaay boo xamante ni moom lañ fas yéene seq ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu wuute jëm ci wàccaayu bés boobu waaye it lu ko jiitu ci li nga xam ne moom moo di askanu Mbusoobe daañ ci ñëw ci liggéey yu am solo yi nga xam ne Serigne Mbusoobe def na ko waaye it ñëwaat ci dundu jaboot gi laata ñu àgg si ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàccaayu màggal gi fañ ci toll ak yeneen nësër yi nga xamante ni mbooloo mi nga xam ne sos nañ ko moom lañ teg ñu fàttali ne Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno moom mooy secrétaire général association bi nga xam ne moom mooy association culturelle bi nga xam ne moo ëmb mbooleem famille Mbusoobe yëpp te nekk coordonnateur màggaluk Serigne Mbusoobe bi nga xam ne moom la ñuy waajal Serigne Abdoul Ahad Bousso ñu ngi lay ziar la dala jàmm la bàyyi nga nuyoo rek. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salaam. ñu nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp te di leen siyaar di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ko ñaanal son borom mu yàgg te wéral ko. di nuyu tamit Serigne Mbusoobe Bousso Bangaaj bi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Mbusoobe ak Serigne Massamba Bousso bi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Sa Bousso ak njabootu Mbusoobe gépp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen dokkeel si fan ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci jotaay bi ngir lu aju ci waajtaayu màggalu Serigne Mbusoobe ak Serigne Sa Bousso bi ñu fas yéene amal le 11 décembre bii di ñëw incha allah ci Mbacké Bawal ci daaray Serigne Mbusoobe ji nga xam ne moom la ko Serigne Touba faatale ci soowu armée bi incha allah. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno ci nuyoo bu am solo boobu ni nga ko waxee rek ci wàccaayu màggal gi nga xam ne moo jëm ci màggaluk Serigne Mbusoobe ak Serigne Sa Bousso incha allah daañu ci ñëw waaye nag lu ko jiitu suñu laaj bu njëkk rek foofee lay tàbbi muy askanu Mbusoobe fan lañ cosaanoo ndax yaakaar naa suñuy waajal bés boo xam ne dañ koy jagleel kilifa laaj na ñi nga xam ne ñoo bokk ci askan woowu wala ñi ci bokkul sax tey doon ay gëstukat wala ñu bëgg a xam ñu xam askan woowu fan lañ cosaanoo muy askanu Mbusoobe tey boo ñu doon leeral seen cosaan fan la. jërëjëf Sëñ Fallu ci laaj bi askanu Mbusoobe de askan la woo xam ne ni ko Sëñ Mbacké Bousso waxee ñu ngi
cosaanoo ci Fuuta dëkk bu ci wax Gollare waaye ñi ngi bàyyi ko penku ndax boo toppee ki nga xam ne mooy sëñ Amath Bousso mi nga xam ne moom moo jógee Fuuta doon wër ñaari mbokkam yu ko réer ba ñëw Jolof ak histoire bu gudd boo xam ne la ci aju lépp ngir buur boobu nga xam ne moo nekkoon foofu ci Jolof te doon ay dagam ñëw gis sëñ Amath muy wër ñaari mbokkam yooyu waaye ñu gis ci moom ay jagleeli baatin wax nañ ne jaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon dafa rëdd aw rëdd wërale leen lépp loo xam ne daal mooy luy lore wala lu mën a doon kenn duñ mën a agsi ci njaboot gi léegi nag bi nga xamee ne dag yi gis nañ loolu ñu dem leeral ko buur bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci ñu misaal ne fi ñu newoon ci Jolof boo jógee Mbàkke Bari jëm tund jeewal ci diggante bi am na dëkk bu ñuy wax Mbusoobe foofu lañ nekkoon xaw a jege ay dëkk yi ñuy wax Xobe ak yenn dëkk yooyu léegi nag bi nga xamee ne loolu la buur bi ñëw ngir waxtaan ak moom ci xam lan mooy ay yitteem bi mu ko waxee nag mu bëgg koo téye tax mu ne ko sagam da ngay wër sa ñaari mbokk te man yor naa ay fas yor ay dag bàyyil ma dimbali la ci di ko def noonu waaye dafa bëggoon ngir téye ko ngir mën koo jariñoo ci suufam ndax buur yi dañ daa soxla kilifa yu mel noonu ak dogalub suñu borom it ci mu war faa dëkk tamit dogalub suñu borom ndax mag ñi tamit léeg-léeg dañ daa gàddaay léeg-léeg suñu borom dogale ñu war faa dunde foofu la ñuy dëkk bi ñu amee loolu mu yàlla dogal mu sàncal ko fa ab dëkk ndax ñoom daw ñu dëkk ak buur yi ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe googu nag sëriñ Mouhamad Bousso muy sëñ ma Bousso mi nga xam ne mooy waajuru maam Jaara sëñ Mbusoobe ak sëñ Saa Bousso foofu la dëkkoon foofu lañ ko denc sax sëriñ Matabara Bousso mi baayam ma nga fa sëriñ Amath noonu sëñ Mbàkke Bousso nee na sëñ Amath kon boo ko toppee day dem ba àgg ci sëriñ Abdul Xaadir Jeylaani ba jàll ci Fatimatu bintu Zahra mi nga xam ne mooy doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay surafaaw lañ kon seen étape bu njëkk ñi ngi doon ay surafaaw yu bàyyi koo penk ñëwoon Fuuta ci Jolof naka jekki ay nit ñu baax lañ yoon yoo xam ne li taxoon ñu daa xëccoo sax almaami yi nga xam ne am na décret bu ñu defoon ci ne bala nga nit kee doon almaami dafay doon ku jàng wala dara ñoom sax dañ daa jàng ngir yàlla di jub ngir yàlla waaye buñu leen masaa bëgg a fal yooyu sax daawuñu ko yittewu naka jekk ay nit su fiyanke lañ yu beru yu baax yoo xam ne ci diine ak yar ak jàngale rek lañ nekk kon loolu mooy cosaan li bañ ñëw Fuuta sëñ Amath moomu nag nga xam ne moo ñëw Fuuta biñ demee ba yàgg yàlla dogal na buur bi proposé ko ngir mu samp kër ci la demee ci dëkk bu ñuy wax Xobe ñu sant Siise ci wet googu ñu dencal ko fa ku ñuy wax soxna Xujja Siise soxna Xujja Siise nag moo meññi sëriñ Matabara Bousso mi waajuru sëñ ma Bousso mi jur sëriñ Mbusoobe ak soxna Jaara ak soxna Mati Bousso soxna sëriñ Matabara tamit am na jigéenam bu ñuy wax soxna Bousso boo xam ne sëñ Amath moo ko jur soxna Bousso ñu jox ko maam Maaram mu am ci Ahmadou soxna Bousso ak Sayid soxna Bousso Ahmadou soxna Bousso mooy waajur maam Astawaalo mais ca naawel mi nga xam ne moom lañ dellu joxaat ko doomi nijaayam muy sëñ Ahmadou ma Bousso Awa Baye nga xam ne kon ci la maam Astawaalo kon moo tax mu meññi sëñ Bousso de soxna Jaara ak soxna Mati Bousso mi taawam ak soxna ko jëjom Bousso léegi kon loolu mooy li leen jële nag Saalum nag indi leen naawel moom mooy bi Maba Jaxu yónnee wax ne dafa am jihaad ju muy def ndax booba tooñkat yi ñu ngi tooñ kilifa yi ci gox yi kilifa yi diine yi Maba Jaxu nag bëggoon a woote arme bu rëy rëy boo xam ne dañuy jàppale xeex ngir samp lislaam aar kilifa yi nga xam ne ñooy dundal lislaam bi nga xamee ne wax na loolu nag am na sax ñu doon bëgg a diingat woote Maba mais suñ Bousso bi moom daf ne amuñ droit ci gàntu woote boobu wax nañ ne bi ko Maba yëgee sax dana man moom moo ma ci jaaxaloon bi ma fay yónnee waaye moom segam nangu na rek alhamdulilah bi mu ñëwee nag ci biir xare bi jamono yi ñu nekkee Saalum nga xam ne boobu fekk na seen waajur yi doon mag ni ki noonu la sëñ Mamour Anta Sali booba maam Balla ay sami fi waaye moom it moo wuy ji woon ndax boobu maam Balla it mag la ci lañ dajee foofu Saalum ak kilifa yu bëri yàlla dogal na sëñ Bousso bi nag moom la Maba defoon xaadi bi nga xam ne moo daa ubbee moo doonoon imam bi tamit waaye doonoon tamit ki nga xam ne amini sirri Maba moom la daa diisool ci yenn kii nga xam ne kon moom soo ko dee xool mufti la di borom xam-xam waaye tamit am ku yàlla may ci wàllu cërub yàlla am am ijaaba waaye tamit am xel mu rëy ci wàllu guerre tamit noonu la meloon noonu la tàggate woon ay njabootam tamit ñoom ñëpp da leen daa jàngal
xeex ci jaasi ak fett ak man ngawar lépp li lislaam digle daal wa ahiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli moom loolu la ci foofu la nekkoon nga xam ne kon doonoon na koo xam ne ni ko sëñ Basiiru di misaale rek soo demee ci xare ba mooy nekk ci kanam waaye boo demee ci jàkka ji mooy nekk ci kanam muy jamaa sajahata wal qudwa li rabbi ma ahsana al mihraba fil mihrab kon loolu moo leen indi Saalum moo tax nag lu ëpp ci ay njabootam ñu mag ñi moom Jolof lañ juddoo waaye ñu ci ëpp ñu ngi juddoo foofu ci Saalum ci diir bi kon cosaanul mbusoo bi daal ni ma ko misaale kon noonu la looloo leen jële Fuuta indi leen Jolof loolu leen indi Saalum tamit li leen indi ba Mbàkke tamit ba tax nga xam ne léegi mbusoobe yi ñu ngi fii ci dëkk Mbàkke yi ginnaaw bi Maba Jaxu daanoo nga xam ne sëñ mbusoobe participé na ci xare ba def ak njàmbaar gu rëy rëy wax nañ ne sax bi Maba nelawee moom rek moo ko taxaw jullee ko nga xam ne noonu yi fekk nañ ko fa tiire koy bal def ko lu nekk waaye ba ñëpp jàpp ne sax bàyyi ko na ci xare moom sëñ mbusoobe waaye soxna Asta Walo moo xas daan ne déedéet man juruma doom joo xam ne day des ci xare nee na nes tuut ñu gis fas bi mu waroon ñëw ba mu yàgg moom it mu ñu bis bi mu ñëwee nee na bi ñu koy tekkil ay takkaayam bal yi doon wadd bi ñu ko nattee mat na àndaar daanaka nga xam ne kon noonu la ko yàlla mayoon maanaam noonu la meloon bi nga xamee ne xare bi jeex na it jàppale nañ doom yi Maba Jaxu nekkoon ab diir waaye ginnaaw bi nag bi maam Asta Walo nelawee foofu ci naawel ndax suñ busoobee buur bu ñuy wax Gédel Mbooj moo ko dogaloon suuf foofu ci naawel bu dëkk fa suufam foofu bu dëkk fa nekk fa ak waajuram ak ay mbokkam kii di sëñ Saa Buso di rakkam tamit soxna Asta Walo moo ko digaloon ne ko demal jëli sa doomu baay bee di sëñ Saa Buso fekk mi ngi ci Kajoor moom doomi soxna Xëri Jaw la dëkk Njàmbur mu ne ko ñoo yéen du ngeen niti kër ndey demal jëli ko mu ñëw fii ngeen bokk ànd ci la ko sëñ Buso bee demee jëli Njàmbur wax nañ ne bi mu demee ba waajuram waajal ko ba mu génn sax bañ génn di ñibbisi Saalum sëñ Saa Buso dañoo jaar ci ak garab mu ne ko léegi sama yóbbal bi ma sama waajur jox kat nañ tekki ëmb yi ñu jaxase ko ñun ñaar ñëpp ba kenn du xam ne lii maa ko moom wala lii yaa ko moom ngir bu ëllëgee suñuy njaboot mën a jaxasoo noonu waaye loolu feeñ na ci njabootu sëñ Buso ak sëñ Saa Buso ba nga xam ne noonu lañ ràbbaloo noonu lañ jaxasoo waaye nag sëñ Buso bi moo doonoon kilifa gi nga xam ne moo yilif mooy kilifa askanu Buso bi sëñ Saa nekkoon ci agronome yoroon féetewoo njàngum alquran mi sëñ Buso bi féetewoo daaree xam-xam ji ak di ñuy àdd di participer ci lépp loo xam ne mooy doxal diine ci daara ju mag ji nga xam ne soxna Asta Walo taxawaloon na ko yàlla dogal nag sëñ Saa Buso moom laata ñuy jógee Saalum moom foofu la delawe ñu denc ko foofu ci naawel sëñ Tuubaa nag jox ndigal maam si Ibrahima Fall wax sëñ Buso bi ne ko damaa bëggoon nga ñëw jege si ma ndax mënu may ñàkk diisoog yow te dang Saalum dafa sori ci la joxe woon ndigal nag Cheikh Ibrahima mu dem jëli ko indi ko fii ci Mbàkke bi mu ko indee Mbàkke nag sëñ Tuubaa ci boppam fi mu dëkkoon la génn muy kërug boppam ak néeg yaag yëpp jox sëñ Buso bi daal di dem toog Mbàkke ab diir dem sañ ci Daaru Salaam nga xam ne kon fii ñu nga xam ne fi lañu bëgg a defee màggal gi ren ji incha allah moo doonoon kër gi Serigne Touba rafaatale woon Serigne Buso bi wax ne foofu moo doon barabam mu nekk ci soowu armeel yi boo jógee ci lycée bi mun na mbedd 20 mètres moo xam ne moo fa jëm direct foofu armeel yi nga xam ne Serigne Buso bi fi ñu ko denc jàkkaam la woon ci jàkkaam lañ ko denc ginnaaw bi ñu ko fi dencee ab diir sëñ Mamor Jaara jóge fi ci la sëñ Buso bi sëñ Tuubaa wax ne sëñ Buso bi mi ngi ma doon diis wéttal boo balee kon nañ natt ay njur ci digganteem ak sëñ Buso bi ñu sànni ay njur mooy yi ànd ak semmiñ ne nañ ci sànni nangami njur ñu denc sëñ Mor Jaara foofu daal na seen diggante malaayka yi nga xam ne ñooy lore xamuñ ko bëri nañu bëri ci kilifa yoo xam ne sëriñ bi jëlelu na leen njariñ ne nañ leen denc foofu ci diggante sëñ Buso bi ak sëñ Mor Jaara ndax ñaari kilifa la ñoo xam ne gis nga li sëñ bi sayre woon ci sëñ Mor Jaara rek boo demee comme yónni woon ne ko boo demee neel bis ni ki tey gisuma ku kii fi jógee gisuma ku gën ci kaw suuf kon loolu kon barab bu tedd la boo xam ne barab bu barkeelu la boo xam ne mat nay dem macha allah sëñ Buso bi kon loolu daal ci sëñ Fallu ci tënk mooy cosaanul Buso bi ci ni ma la ko tënkale ci gaaw jërëjëf sëñ Abdou Lahat ci leeral yu am solo yi nga xam ne def nga ko mu jëm ci askanu Mbusoobe ndax leeral nga ne cosaan li Fuuta la jaar nañ nag ci yeneen i bërëb ni ñu ko leeralee muy Jolof muy Saalum ba ni ñu ñëwee fi nga xam ne moom moo di Mbàkke nga xam ne Serigne Mbusoobe fi lañ ko denc waaye mu mel ni ci biir wax ji ñëw nga lu ci bëree bëri ci Serigne Mbusoobe mu nekkoon kilifa gi
tey su fekkoonte ne mën nga ñëw indil moom ak dundam nga leeral ñu ko kan ma doon sëñ Bousso bi yaakaar naa tur woowu turu siiw la waaye xëy na am na weneen tur woo xamante ni moom mooy turam bi nga xam ne moom mooy turam dëgg waaye sëriñ Bousso bi xëy na gën naa siiw kan moo doon sëriñ Bousso bi ak dundam. waaw sëñ Bousso bi sëñ Mouhamadul Bousso bi la tudd. ndax boo xoolee bay di ko sëñ Tuubaa di way sax noonu la ko tënkee Mouhamad Bousso. muy minal murtaji qufraana sil arsi mawlaahu. gis nga way yu neex yu am solo yoo xam ne da ngay gis ni mu ko ciy taggee ci wàllu jikko. sëñ bi ci boppam daf doon wax ne man sama nijaay sëñ Bousso bi laa niru jikko. kon xam nga ne jikko yi sëñ Bousso bi tedd na. sëñ Bousso bi biñ gisee li sëñ Mbàkke Bousso bind ne wafiyal walidu xaama subba say an issi umrihi wa xiila kunhu hay xëy na juróom-ñaar fukki at ak juróom wala yooyu du ko sori loolu ngay adat arrière xam ban année la gane àddina waaye mi ngi fi jógee ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski ci atum 1895 danaa ñëw léegi ci date boobu ndax am na solo ci suba la koy résumer sëñ Bousso bi daal mooy doomi ni ma la ko waxee léegi maam Asta Waalo Mbàkke nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci xam-xam ak mbaax nga xam ne jamono yooyu yi muy dund moom gisuñ ko raw ci Sénégal ak daaraam ju mag jooju nga xam ne fu ne la nit ñi daa jógee di fa jàng moom ci keppaaram mooy waajuram ci keppaaram la moom sëñ Bousso bi moo ko soxna Jaara mi waajuru sëriñ bi ñoo bokk lépp soxna Mati Bousso mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Baara Ñang ak sëñ Malamine Mati ñoo bokk lépp soxna Mati mooy seen mag ak ku ñuy wax soxna Xujja Jom Bousso mi ngi ganee àddina foofu niñ ko waxee ci Jolof ci Mbusoobe googu waajuram jàngal ko wax nañ ne jaar na ci mit ci ay daara yu bari ba dem gànnaar ba doonoon ñi nga xam ne ñoo daa ubbee ci xam-xam yi gën a tumurànk ci Sénégal waaw kon boroom xam-xam la waaye tamit nag mu doonoon jàmbaar ni ma ko waxee léegi doonoon ku ragal yàlla doonoon ku am cër ci suñu borom ndax suñu borom da ko rusoon ndax wax nañ ne ku xamoon lii ñëw la ëllëg ni ma la ciy jox misaal rek booy bi nga xamee ne lislaam gis na ne xare moo ko laaj maanaam jamono jii liy taxawal lislaam mooy xare kenn mënu ko ci xare mais bi mu demee ba nga xam ne not nañ xëy na Maba Jaxu daanu na suñu boroom xamal ko ne ko nag ci sa askan wii am na ci koo xam ne nag war naa feeñ koo xam ne moo war a doon koo xam ne mooy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa teel a xam sëñ bu fekkee sëñ bi ku ñu xam la da ko teel a xam ci baatin wax nañ ne sax bi nga xam ne soxna Jaara yëg na ne gane at sëñ bi yëg na ko ci baatin ba di yable sax ci njaboot yi nga xam ne yable na ci soxna Jaara ay yoon ngir bëgg a xam dëgg-dëgg yan la sëñ bi feeñal bi mu fi jógee waaye soxna Jaara sagam moom it borom cër la woon te gis nga nim jàppale sëriñ bi ci bu fekkee ak ndaw day am ak ni mu ko nëbbale ay mbiram ak ni mu ko soutenir rek loolu taxoon na xëy na mën naa am amutoon waaye sëñ Bousso bi am na lu mu xamoon ci jamono yi sëñ bi doonee tout temps sëñ bi tamit doyloo woon ko defoon ko référence xam nga tamit dafa am solo nga judd ci biyaa bu am solo ndax sëñ bi yàlla da ko dimbali ay bokkam naka jekk dañ leen a fekk ci ak mbaax ci ak toppante ak jub ak ragal yàlla sama baay nettali na ma ne sëñ Tuubaa bi mi gën a doon tout tànk ñëw na laaj sëñ Bousso bi ñaari laaj ne ko ñëw ne ko ndax asamaan si moo daa tiim yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waaw mu ñëwaat ne ko ndax suuf si ci la yonente bi daa joggi seen suuf see mu ne ko waaw mais ñaari laaj yooyu dafa jariñ sëriñ bi ndax tax na mu am yitte ci xam ne ko dara jombut ci moom waaw dara jombut ci moom sëñ Tuubaa tamit ni ma la ko waxee sëñ Bousso bi daf koo teel a xam ba laata muy samp kër moom sëñ Bousso bi ngir bëggoon a wut ay kàngam yoo xam ne dana leen mën a jébbal sëñ bi ñu mën koo jàppale ci diine dafa ñaan boromam ne ko bala maa samp kër da nga may ku ma jur muy wàll yi ba suñu borom nangul ko mu doog a samp kër xam ne moo tax njabootam yépp li tàmbalee ci sëriñ Seexu ba ci sëriñ Omar ak góor ñi tàmbalee ci soxna Xari Bousso ak ci soxna Awa Bousso ba ci ñi ci gën a doon ay tuut tànk ñoom ñëpp suñu borom fàggul na leen cërub wàll yi mu jébbal leen sëñ Tuubaa ñoom ñëpp nag góor ak jigéen ñu doon ay ndab yu ñu raxas ba mu set sëñ Tuubaa moo ko seeral sëñ Bousso bi ne sëñ Bousso bi day dafa li tax moo ne ñi ma jébbal am solo mooy defuma ci dara lu duy rek da fekk mu doon ndab yu ñu raxas ba mu set mu jox ma leen nga xam ne dama cee duy rek loolu am na solo sëñ Tuubaa tamit wax loo xam ne ci moom ci teel gu ko sëñ Bousso bi teel a xam ndax sëñ bi jamono yi nga xam ne mbir yi dëgmal na ko dëgg-dëgg bëggoon naa def li sufiyanke yi def muy gàddaay waaye mën nañoo wax ne sëñ Bousso bi moo ko ci génne bi bu ci génne nag wàll yi kenn ku nekk ak sa cër te jege na ko moom te am na loo xam ne xëy na mënu ko wax te booba xam na ne ku ñuy wax sëñ Matar Marema si di maam ci
waa Ceyeen yi sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick Bali Si doonoon ku yàlla may doonoon tamit ku jaxasoog sëñ Bousso bi ca la ko sëñ Bousso bi yabal ne ko demal nga nuyu ji ko bi mu demee nuyu ji ko mu téye ko fa ay fan ne ko sa nijaay moo la yabal fii mu ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ko gis naa ne day da ngaa bëgg a gàddaay da ngaa bëgg a def yoonu suufiyanke ngir dem faneen beru fa am fa sa njaboot daan ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo ne yow da nga ëmb loo xam ne faneen foo dem imbi ko fa ñeneen ñoo koy jariñoo te say mbokk dañ la xaaraan si kon nag toogal fii ci say mbokk nga imbi fi li nga ëmb ngir ñeneeni mbokk mën a xaaraan si say mbokk loolu moom mooy li am waaw loolu mooy li am nga xam ne kon loolu kon taalibe yëpp ak jullit yëpp war nañoo delloo njukkal sëriñ Bousso bi ci loolu ñu xam ko ne buñ jariñoo ci sëriñ bi nii loolu bokk na ci beneen bi ci am solo mooy te sëñ Abdou Lahad Mbacké nettali ne ko ñun ñëpp ñu dégg ko mooy bi sëñ bi duggee xalwatu fii ci Daaru Xudoos bokk na ci gàllankoor yi ko suñu borom tegaloon wax na ko ne ko dëgg la da nga génn Touba ndax aar ñaan nga bañ aar ko waaye tamit sa nijaay ji ñuy wax sëñ Bousso bi am na ci man cër boo xam ne du seetaan ma lay teg natt bi te bu ñaanee damay nangu ñaanam du ma delloo ñaanam nga xam ne kon sëñ Bousso bi ci boppam bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi koy tàggu sax ngir dem Jolof doon na ko ci génn bi mu xamee ne dogg na ci daf ko bàyyi waaye sëñ Bousso bi mu xamee ne sëñ bi lii bëgg-bëggam la te njariñu lislaam la mën nañoo wax ne dafa tànn daala ji ak boromam ngir liggéey sëñ bi mën a wéy loolu tamit taalib bu nekk war na ko cee delloon ci kon ndax bi mu jógee Mbàkke ñëw fekk sëñ bi dem Mbàkke bari sëñ Mbàkke Bousso nekk fii sëñ Ibrahima Bousso nettali nañu ko mu wër kër gi xool ko ba dafa yéemu ci ne xamoon naa ne dogg na de waaye jàpp bu woon ni gis naa ne dogg gi romb na fi ma ko foogee woon sax nga xam ne moom bi mu demee fukki fan ak juróom-ñett la fi bàyyi ko te bi mu fi bàyyi ko mën nañoo wax ne ni mu fi jógee mënoon naa wér ndax xare yooyu mu doon def jam-jam yi ak li ko jàppoon tax na am na tawat ju ko daa daane joo xam ne su ko masa daane li ñuy wax bàqook saaw lañ ko daa xoojal mu naan ko yàlla dogal na nag moom moo rëbboon saawuk boppam ci loxoom rendi ko yor ko di ko jëfandikoo bi nga xamee ne tawat ji daane na ko nag ñu wër ngise gi mu ko defoon ba sonn gisu ñu dem rëb bi saaw andi ko waaye nangu koo jëfandikoo ngir wóoluwut ba xam niñ ko raayee da nga xam ne ca la wujjee boromam fukki fan ak juróom-ñett sëñ bi jógee Mbàkke Bari ñëw jaale si ko fii ànd ak sëñ Masamba Fati ñëw jaale si ko Mbàkke wax ci moom ay wax yu rëy yoo xam ne wax ne sëñ Bousso bi ku yàlla rusa ngi nii wax tamit ne lii moo bokkoon na ci gàllankoor yi ma tee dem nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski Muharram fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar sëñ bi génne Mbàkke Bari dem ci liggéey bi kon taalibe bu nekk war naa xam loolu ak rusel gi ko suñu borom rus ba tax nga bàyyi xel barabam bi xam tamit mooy kan ak cër bi ko suñu borom defal noonu la demee nga xam ne kon boo xoolee tamit ci biir njabootam yëpp da leen a waajal ñu ay kàngam yoo xam ne ku ma ci tudd rek doy na sëkk di ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Bousso mi taawam sëñ Mbàkke Bousso moom ñëpp xam nañ ko doomi sëñ Bousso bi la gis nga amul kuñ mën a wax koo xam ne sëñ Mbàkke Bousso ni mu participé ci liggéeyu sëriñ bi wala ni ko sëriñ bi doyloo woon ak mission yi mu ko doon dénk ak ni mu doonoon diisookatu biiram loolu moom bu ma ko doon wax fi laay fanaan waaw boo indee doom yëpp ku mel ne sëñ Afi Bousso sëñ Masamba Fati ba ci sëñ Masamba Kanni sëñ Mbàkke Kanni sëñ Ali Jëmb sëñ Omar Jëmb mii caatam ba ci jigéen ñi soxna Xari Bousso soxna Awa Bousso mii waajuru sëñ Fallu tamit doomi sëñ Bousso bi la ak sëñ Ibrahima Bousso soxna Awa sëñ Ibrahima Bousso ak sëñ Afe ñoo bokk lépp ni ko noonu mën nga indi soxna Daaro soxna Yaasin Bousso mi nga xam ne mooy waajuru suñu xaas ni ko noonu soxna Assawalo mi waajuru suñu Seex Assawalo soxna Yummi soxna Atta ak soxna Anta Bale Bousso ba ci njabootam yëpp noonu la demee boo xoolee tamit sëñ Saa Bousso ni ma la ko waxee naawel la des waaye njabootam it ni sëñ Bousso bi waajalee ak njabootam jébbal ko sëñ Tuubaa noonu la waajalee njabootam sëñ Saa Bousso jébbal leen sëñ Tuubaa ndax sëñ Mor Roqaye sëñ Mor soxna Bousso mii taawu sëñ Saa Bousso bokk na ci ñi sëñ Tuubaa nawoon lool te fonk leen ngir seenu mbaax fukk yi nga xam ne wala fukk ak juróom yi nga xam ne ñoom la sëñ bi njëkk àndal sañ ci Tuubaa bi nga xam ne sëñ bi nekk na ci àll bi ci ñi ko doon wër ci àll bi la bokkoon xanaa ci kàngam yi njëkk a ànd ak sëriñ bi soxna Fat Jëm yi taawu sëriñ bi tamit moom la ko sëriñ bi njëkk a jox mu dëkkoo ko kon kooku am na bu ko sëñ bi tegoon ni ki noonu njabootam yëpp noonu sëñ Omar Fañang sëñ Youssouf Fañang sëñ Baara Bousso sëñ Moussa ni ki noonu ñoo ñëpp noonu la demee woon kon daal sëñ Bousso bi moo la doon tënkal ak dundam mooy koo xam ne
l'islam rek moo ko taxoon a jóg ci la waajal boppam waaye ci la waajal ak njabootam ba tax suñ day tudd diine wala l'islam faw askanu Mbusoobe doon ci delluwaay bu wér-wér Sëñ Fallu. jërëjëf sëriñ Abdou Lahat Bousso Thierno li nga ko leeralee rek ci am na solo muy sëriñ Mbusoobe ci ab dundam mu nekk dund koo xam ne dafa fees dell ci jàng jaar fam war a jaar ni ki doomu soxna yi ni ñu koy defee waaye it mu liggéey fi liggéey bu rëy ci lislaam ba ñëpp teg ci seen bët waaye it mu am lool def na ko ci ni ñu ko leeralee yoonu murid war nañ ko ci ndokkeel bu baax a baax ndax liggéey bi su fekkonte ne daf ko dem defi feneen yaakaar naa danañ jóg dem di ko wëri di ko wuti te boobaa ay gan lañ fay doon rek wala kuy sàkku ji ci loo xamante ni nekkul fa nga jógee waaw kon yaakaar naa loolu yoonu murid yëpp amal nañ ko ci njukkal waaye mu mel ni li ngay leeral boobu léegi saa yu tuddee Serigne Mbusoobe yaa ngi tudd Serigne Saa Bousso mel ni Serigne Saa Bousso ni ñu ko leeralee ne soxna Asta Waalo waxoon na Serigne Mbusoobe kii du sa maanaam sa doom baay la da nga ko war a indi sa wet ngeen ànd ngeen liggéey kon laaj na ñu xamit Serigne Saa Bousso boobu ndax ci fàttali ci màggal gi nga xam ne moom la ñu waajal màggalu Serigne Mbusoobe la waaye dañ ci fàttaliku Serigne Saa Bousso donc kan moo doon Serigne Saa Bousso. waaw Sëñ Saa Bousso rek Sëñ Mbusoobe la ak moom doomi Sëñ Ma Bousso Awa Mbaay la ak soxna Xari Jaw ni ma ko waxee léegi mi ngi gane àddina moom it foofu ci Mbusoobe génne àddina foofu ci Naawel ci ñu denc ko foofu ci Naawel nga xam ne kon bi Sëñ Mbusoobe di jóge Naawel di ñëw Mbàkke moom fekk na boobu mu génn àddina waaw moo tax njabootam yëpp it bi nag ci ron njaboot ci Sëñ Mbusoobe lañ nekkoon kenn mënut a xàmmee seen i njaboot tamit ndax boo dee xool njabootam yu jigéen yi ñu ci bëri ñooy waajur yi sëti Sëñ Mbusoobe yu mag yi ndax ma joxe misaal ku mel ne soxna Xari Faañang mooy waajuru Sëñ Moodu Xari Faañang Bousso moom nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon wax kàddoom yooyu dama defar bàyyi defar doom te Sëñ Moodu Xari Faañang mi ngi judd 1897 ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ba moom ñaari at kooku mag la li ko doonu boo dee xool tamit soxna Daaro Bousso moom Sëñ Mbusoobe moom tamit Sëriñ Omar Faañang lañ ko joxoon muy waajur Sëñ Ceerno Daaro noonu la ko mën a toppee ci nga xam ne kon ñooñu benn lañ njabootu Sëñ Saa Bousso gépp Sëñ Mbusoobe da koo jëloon jébbal ko Sëñ Tuubaa leen yar defal leen loolu moo tax nga xam ne kon ñoom ñaar dañuy benn waaw dëgg la Sëñ Mbusoobe moo doonoon kilifa gi waaye nag Sëñ Saa Bousso nekk jekk bi nga xamee ne Sëñ Mbusoobe nekk nañ Naawel tamit moo yoroon njàngaleem alquran mi Sëñ Mbusoobe daa atteeg yooyu yëpp mooy ki daa exécuté dogal yi nga xam ne atte bi daana ko rotal loolu Sëñ Ceerno Bousso Moulay moo ñu ko nettali ci ne Sëñ Mbusoobe rek mu mas a atte kenn ba noppi mel ne lu am kersa waaye Sëñ Saa Bousso mooy ki nga xam ne moom nekkoon na ci ginnaawam ba li lislaam tëral naka jekk day Sëñ Mbusoobe dogalee rek moom day exécuté ci atte bi nga xam ne moo dox ci ñim atte kon ni ko soxna Asta Waalo joxe woon ndigal daal mu dem jëli ko ne ko du nitu kër ndey bi mu ñëwee gis nga ne loola gis-gis soxna Asta Waalo boobu fes na ba nga xam ne gis nga nim jàppalee Sëñ Mbusoobe ci liggéey bi waaye tamit njabootam niñ participer lool ak niñ doxe ci yoon wi ak boo dee mën na la ca jox misaal rek Sëñ Mor Soxna Bousso mii taawam mooy waajuru Sëñ Bousso Awa Saw mi nga xam ne mooy waajuru Sëñ Alaaj Ñanga mi jiite mu assa bi waaye tamit Sëñ Abdourahmane muy Sëñ Naam Mbar mi nga xam ne mooy waajuru docteur Sëñ Saa Bousso te kenn ku nekk xam na docteur Sëñ Saa Bousso Abdourahmane tamit taxawaayam ci yoon wi mën nañ ca joxe misaal ci ñu bëree bëri kon kooku mooy Sëñ Saa Bousso waaw. ni nga ko waxee am na solo. muy Sëñ Saa Bousso ndax ni nga ko leeralee ne ko ne moom mook Sëriñ Mbusoobe dañoo nekkoon ñaar ñoo xam ne. benn lañ woon. te it mu déggaloon bu baax a baax Sëriñ Mbusoobe. ci lépp loo xam ne dañ koy jëf. yaakaar naa loolu dem na ba tey jii nii ñu bokk benn bés boo xam ne ci lañ leen di fàttaliku. kon loolu yaakaar naa taxoo ñoom ñaar moom moo ko waral waaye askanu Mbusoobe tey bu ñu doon xool askanu Mbusoobe tey ñan la ñan. askanu Mbusoobe ni ma la ko waxee léegi mooy ñi bàyyi ko ci Amat Bousso Amat Ali. am nañ tamit ay mbokk am na ñoon ay mbokk ñoo xam ne ñuy wax Sidi ak Bokar xëy na am na ñoo xam ne Jolof lañ desoon da la gis ñu sant Bousso léeg la nga gis ñoo xam ne tamit ñu ngi ci àll Saloum bi wala yooyu waaye buñ dee joxe misaal daal ñi bàyyi ko ci Amaat jaar ci Sëñ Ma Tabara Bousso jaar ci Sëñ Ma Bousso ak ci Sëñ Mbusoobe Sëñ Mbusoobe mooy waajuru maam Mati Bousso mi nga xam ne mooy taawu maam Asta Waalo mooy waajuru Sëñ Bousso dégg sax Sëñ Ma Bousso Awa Mbaay laa wax mooy waajuru maam Mati Bousso mi taawu maam Asta Waalo waajuru Sëñ Mbusoobe ak soxna Jaara mi nga xam ne nag moom moo ñu indil ki ñu xettali tey ak ëllëg
di waajuru soxna Xuja Jom Buso ñooñu ñooy askanu Buso bi njabootuk sëñ ma Buso Awa Mbaay ñooy askan wi ak njabootuk sëñ ñi nga xam ne ñooy sëñ Buso bi ak sëñ Saa Buso ñooñu tamit seeni njaboot ñoo fi nekk nga xam ne mën nga ne kon daanaka fiñ bàyyikoo benn maam lañ bàyyikoo muy Amaat Buso waaw ñi nga xam ne ñoom lañ xam nii daal benn maam lañ bàyyikoo ñuy Amaat benn waajur lañ bàyyikoo muy ma Buso sëñ ma Buso moom nga xam ne mooy doom mi ma tabara ñu ngi doon boo dee xool tamit ni sëñ Musaa Ka di wax Mbàkke Buso be xobe lañ daje li ciy firnde mooy ni ma la ko wax soxna Xuja Siise moom nga xam ne moom la sëñ Amaat jëloon am ci ku ñuy wax soxna Buso ñu jox ko maam Maaram mu am ci Ahmadu soxna Buso ak Sayatu soxna Buso Ahmadu soxna Buso mooy waajuru maam Astawaalo mi nga xam ne mooy waajuru maam Jaara Buso kon loolu nag moo waral askanu Buso bi buñ dee wax soxna Jaara xam nga ne mooy waajuru sëriñ bi kon da ngay xam kon taxawaay boobu rek doy na sëkk nga xam ñan ñooy askan wi taxawaay sëñ Buso bi doy na sëkk ñooñu nag ñoo meññ seeni njaboot ñu nekk fi nii tey nga leen di gis ci daara yi ak ci jumaa yi ak ci jàkk yi ak lépp loo xam ne mooy doxal diine sëñ Buso bi ab taaw mooy sëñ Seexu Buso am na ku ñuy wax sëñ maam ma Buso sëñ Mbàkke Buso muy nekk Gédé mi ñëpp xam ak sëñ Masamba Fati sëñ Afiya Buso sëñ Ibrahima Buso sëñ Aliyu Jëmb sëñ Omar Jëmb sëñ Masamba Kanni sëñ Mbàkke Kanni déedéet kooku sëñ Ibrahima Buso Mbirkilaan la waaw doomi sëñ Masamba Fati la sët la ci sëñ Buso bi moom waaw sëñ Ibrahima Buso Mbirkilaan la sëñ Ibrahima Buso mii mooy waajuru sëñ Alaaji Tamba mii waajuru sëñ Fallu Buso Tamba bi nga xam ci yoon wi ni ko doonu sëñ Aliou Jëmb sëñ Omar Jëmb mii nekk ci Touba Guédé waajur sëñ Amdi Moustapha Buso ak ñi nga xam ne mooy sëñ Seexuna Buso ak seeni bopp ni ki noonu ci jigéen ñi soxna Xari Buso mooy taawu sëñ Buso bi mooy waajuru sëñ Baara Ñang mii nekkoon imaam Guédé mii waajuru sëñ Sadeex Ñang ak sëñ Abdourahmane Ñang soxna Awa Buso moom ak njabootam yaakaar naa war nga leen xam muy sëriñ Afiya Ñang mi waajuru Alxaaji Moodu Maamun Ñang ak sëriñ Ibrahima Ñang mi fi bàyyi ko bu yàggul waaye ñu ngi ñaanal sëriñ Xaadim Ñang nekk fi soxna Awa mooy waajuru sëñ waaye di waajuru Seex Muhammadul Faadal mi nga xam ne moom xam ni yoon ani taxrif sëriñ Fallu moom yaakaar naa ku tuddee ci yoon wi ñëpp xam nañ soxna Awa Buso muy waajuram ni ki doon tamit ku ñuy wax soxna Yaasin Buso mooy waajuru sëñ Xaasim muy waajuru sëñ Abdul Baaxi Xaasim ni ko noonu soxna Astawaalo mooy waajur sëñ Seex Astawaalo moom Maamor Jaara mi waajur sëñ Gédé mii di doon naafila ci jumaa ji mii waajur Mbàkke imaam ak sëñ Mbàkke mi ab xalifaam ni ko noonu mën nga ci ràññee ko benn soxna Daaro Buso mooy waajuru sëñ Cerno Daaro muy juru sëñ Alaaji Acco mi nekk Touba Acco ni ko noonu mën nga ci ràññee soxna Yummi Buso moom tamit moo meññi di maami sëriñ Touba Mbàkke mu sëñ Moodu Yónni mi ak sëñ Amdi Ajara ne ci njaarim ni ko noonu mën nga cee ràññee sëriñ soxna Atta Buso di maam yi ñoom sëñ Mbàkke Yónni ñi ak sëriñ soxna Anta Bale Buso doonoon koo xam ne sëñ bi dëkkoon na ko ni ko noonu soxna Aminta Kanni muy waajuru sëñ Abdul Xaadir soxna Aminta Kanni waajuru sëñ Abdul Xaadir ak soxna Maymunatu Kubra di waajuru soxna Xadi Mbàkke tamit moom Cheikhul Xadim mi nga xam ne moo soxna Maymunatu Kubra moom xam nga ko xanaa waajuru sëñ Abo mii di xalifa Daaru Salaam soxna Xadi Mbàkke mooy waajuru sëñ Asan Buso sëñ Ahmadou Asan ak soxna Ayda mii di nga xam ne mooy waajuru imaam sëriñ Cheikh Fadiama mi bokk ci ñi jiite fii ak sëñ Cheikh Abdou Fadiama ni ki noonu tamit soxna Astu Buso ay njabootam mën nañ ci ñu ko wax sëñ Cheikh sëñ Abdoul Aziz Dieye ñi njabootu soxna Rabisi di suñu mbokki tijaan yi nga xam ne ñoom foofu la foog ak njabootu mbokk ñenn ñaa ngi Mbos ñenn ñaa ngi Cees ñenn ñaa ngi Tiwaawan di suñuy bokk ñoom tamit di loolu soxna Astu Buso moom ñooñu mën nga ràññee ci ñooñu ci ñi nga xam ne seeni njaboot ñi ngi fi boo xoolee tamit sëñ Saa Buso sëñ Mor Soxna waxoon naa ko léegi mooy waajuru sëñ Ndàmbar mi waajuru sëñ Sam Buso Abdourahmane am na ku ñuy wax sëñ Masamba Fañang mooy waajuru sëñ Bay Buso Param doon borom xam-xam mag waajuru sëñ Seex Buso bi nekk ci barab bi am na ku ñuy wax sëñ Omar Fañang mooy waajuru sëñ Masamba Buso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Saa Buso di waajuru sëñ Bay Buso mi nekk Gédé ni ko doon am na ko ñuy wax sëñ Yuusuf Fañang di waajuru sëñ Njaga Buso nekkoon Gédé mooy am na ko ñuy wax tamit
sëñ Baara Bousso mu waajur sëñ Bousso Safoor mii nga xam ak sëñ Baara Bousso mii nekkoon ci marché bi te bàyyi ko bu yàggut yal na ko yàlla gàttandu ci yërmandeem mooy waajur moo doonoon xalifa sëñ Saa Bousso ak ni ko noonu ku ñuy wax sëñ Moussa Bousso mooy waajur sëñ Moustapha Bousso Hafsatu muy jur sëñ Bousso ak sëñ Modou Bousso mii di jàngale alxuraan ak kii ki doon am na ci njaboot yi jigéen tamit am na ku ñuy wax soxna Awa Soxna Bousso mi waajuru sëñ Modou Awa Soxna mi waajuru sëñ Cheikh Guédé ki doon soxna Marema Soxna mi waajuru soxna Daba Bousso mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Abdou Aziz Ñang meññ tamit soxna Aminta Ñang mi waajuru sëñ Modou Mbacke Abdoul Wadoon mi ak ñoom sëñ Fallou Bousso Thierno ak sëñ Cheikh Abdou Wadoon mi nga xam ak sëñ Cheikh Marema mi nga xam ne moo waajuru sëñ Ahmadou Bousso mbir kilaam ni ko doon am na soxna Aram Mbaye Bousso di waajuru soxna Ngajja Mbacke mi waajuru sëñ As Ngajja ak sëñ Bousso de Ndiaye moom sëñ Birahim Ndiaye waaw moom sëñ Birahim Ndiaye ni ko noonu tamit am na ñeneen ñoo xam ne daal ci ñi ngi fi ñoo xam ne seeni njaboot nekkuñu fi waaye ñii ma la tuddal moom boo leen xamee ci Mbacke ak ci Bousso bi ak ci sant wu nekk njabootu sëñ Bousso rek sëñ Saa Bousso ña nga fa nga xam ne noonu lañu ràbbaloo ñoom ñii dañoo ndeyu fii ñii bàyyi fii askan woowu nag mooy askanu Bousso bi daal su ma la ko doon misaal sëñ Fall mel ni kon askan woowu tey ñoom ñoo dajaloo maase doon benn ba taxawal ak kuréel mooy ñi fi nekk kuréel goo xam ne ab association la ndax mën ngaa ñëwaat ci kuréel googu ci tënk rek lan moo tax ngeen taxawal ko ak lan moo doon ay objectif am waaw kuréel gi moom naka jekk askanu Bousso bi fuñ mas a nekk benn bopp la ñu doon genn kilifa la ñuy am bi sëñ Bousso bi nekkee ba nii may wax ak yow kenn ku nekk nag am na barke bu la sëñ Touba defal ak sa njàmbaar ci góorgóorlu ci diine ba tax nga am sa cëru bopp waaye teewul nag naka jekk dañoo doon ñu nangu kilifteef nekk ci ron kilifteef waaw bi may wax léegi yaakaar naa tudd naa la sëñ Afi Bousso sëñ Afi Bousso moom mooy waajuru sëñ Modou Fatikan ni ak sëñ Bousso Elimane man mii di wax ak yow mooy jur sama waajur sëñ Afi ak soxna Awa ak sëñ Ibrahima ñoo bokk lépp ki noonu tuddal naa la sëñ Massamba Kanni ak sëñ Mbacke Kanni mi nga xam ne moom la ñuy waaje màggal fële ci Kojale di meññi njabootam gi sëñ Bousso bi ak sëñ Basiiru sëñ Mbacke Kanni ñoom ñu fi nekk kon njabootu sëñ Bousso bi moom boo dee xool fës nañ njabootu sëñ Saa Bousso it ñu fës lañ te ñoom ñoo fi nekk nga xam ne ñooñu kon yaakaar naa ne fi ñu jóge yaatuwuñ lool waaye seen barke ak seen xër ci lislaam moo leen fësal ak seen xam-xam waaw loolu nag tax na ko naka jekk sagam ñoom genn kilifa lañ daa am bi ñuy dëkk Saalum ak bi ñu ñëwee Mbàkke bi ñu dëkkee Lasar ak bi ñuy dëkk Gédé ñoom ñëpp naka jekk genn kilifa lañu am loolu nag bi ñu ñëwee ba 1996 la mu as saxaafa la usratul Bousso bi association culturelle famille Bousso bi sosu ci ay xalaat mi ngi sosoo Gédé nag ci jamono ji nga xam ne suñ Njaaña Bousso suñu bàyyi suñ Njaaña Bousso bàyyi ko na fi ca ñaan nga foofu lañ waxtaanee ne nañ sos benn kuréel boo xam ne day lëkkale njaboot gi njabootu sëñ Bousso bi ak sëñ Saa Bousso ci la sosoos ki ko njëkk a jiite mooy sëñ Jiiri Bousso mu sëñ Baaxer ginnaaw bi sëriñ Mamoun Bousso Ahmadou Xarija jiite na ko fi ginnaaw bi sëñ Babacar Mbacke Bousso Ndiogu sëñ Fallou Mbacke Touba man mii jiite naa ko fi ba fii may wax ak yow nii sëñ Alaaji Fallou Bousso ñangam moo ko jiite biñ ko sosee nag dañ nekk sagam naka jekk askanu Bousso bi genn kilifa lay am kon ki ci mag na doon kilifteef yor kilifteefu mu assa bi bi nga xam ne moo lëkkale njaboot gi booba nag sëriñ Abdou Salam Bousso moom sëñ Massamba Fati nekkoon mufti nekkoon xaadi tamit di imam fee ca Bousso bi quartier Bousso bi fee ca Masalikul Jinaan moom moo doonoon xalifa sëñ Bousso bi moo sos bis bi tamit bis bi ñuy waaj a def la 11 décembre incha allah ñu ko daa defee foofu ci pencum Bousso bi mi ci wetu police Mbàkke daf koy at yoo xam ne sëñ Abdou Salam moom ku jàmbaare la ci as daanaka luñ ci bëri luñ ci xam moo ñu ko nettali ci gëstu yi ñu doon def ginnaaw bi mu fi jógee sëñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan moom nga doon wax léegi moo doon xalifa sëñ Bousso bi moom it def liggéey bu rëy a rëy ginnaaw bi sama bàyyi sëñ Thierno moom it doonoon xalifa sëñ Bousso bi moo yeesalaat barabu sëñ Bousso bi terrain yii ñu am tamit ci ak nekkam lañ ko am ginnaaw bi mu fi bàyyi ko sëñ Bousso bi Bousso Bangaaj mii fi nekk yàlla fi yàgg te wér di doomi sëñ Massamba Fati moom moo mag ci askanu Bousso bi yëpp mooy mag ci njabootu sëñ Bousso bi
ki mag ci njabootu sëñ Sam mooy sëñ Massamba Bousso mooy sëñ Bàcc Bousso moom sëñ Fan Ndiaye kon association bi ci noonu la lëkkaloo fi may wax yow président bi mooy sëñ Alaaji Fallou Bousso Ñanga man maa secrétaire général bi vice président bi mooy sëñ Fallou Mbacké Touba mu am ay commission yoo xam ne tamit ñoo koy composé ci jamono ji muy commission finance sëñ Jili Abdoul Wadoud communication sëñ Mourtala Bousso Thierno ni ki noonu am benn mu assa basmala boo xam ne ñu ngi ci ron mu assa li usratil Bousso bi nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne dañoo bokk ci askan wi te amuñ fanweeri at ñooñu tamit di ci taxawaay bu rëy boo xam ne ñoo dajaloo ak jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci tamit mel ne soxna May Bousso Aliou soxna Nday Bousso soxna Waalo ak jigéen ñu ndaw ñi ñoom ñëpp daal ñoo lëkkaloo mu am association boo xam ne am na récépissé ñuy def ñaari weer yu nekk ñu dajaloo ci genn kër doomi sëñ Bousso bi wala sëñ Saa Bousso dundal ak mbokk fàttaliku mbokk gi waxtaanee mag mooma jàng alxuraan ñaanal bu ñu demee nag ba at mi ñëw nag ñu def ndaje mu mag moo xam ne famille bépp dañuy daje nag ñu fàttaliku sëñ Bousso bi ak sëñ Saa Bousso ñaanal leen ba pare jokk ak mbokk loolu moo composé association culturelle de la famille Bousso bi kon ma gën a anticiper rek magal kon ñi ngi ko daa def foofu waaye ren dañ ko délocaliser yóbbu ko ci cosaan fa sëñ Bousso bi dëkkoon ci boppam nga xam ne bi mu jógee naawel kër googu la ko sëñ Tuubaa rafaatale woon ni ma la ko waxee léegi boo ñëwee ba ci koñu lycée bi da ngay jël mbedd 20 mètres moo xam ne moo jëm direct uuf armeel yi ci Mbàkke Bawol uuf armeel yi nga xam ne foofu la sëñ Bousso bi dëkkoon fi ñu ko denc tey jàkkaam la woon fii ci armeel yi ñuy wax Bousso bi tey fi ñu denc sëñ Bousso bi jàkkaam la woon kër gi kon moo ko uufoon kon foofu la ñuy defee bis bi ren incha allah mu war a doon la 11 décembre incha allah bisu màggal gi incha allah sëñ Maam Mor Amdi mooy def waxtaan wi mu am tamit ay objectifs yu nekk ci suñ kanam ndax incha allah fas nañ yéene terrain yooyu ñu jëmmal ko def fa daara def fa ay dëkkuwaay ngir di fa mën a daje mais am na tamit naal bu nekk ci kanam muy barabu sëñ Saa Bousso bee nekk naawel tamit incha allah askan wi tamit am nañ yéene ci yeesal ko tamit incha allah nga xam ne tamit boo fa demee ni ma asawal nekk ne da nga xam ne kii tamit njabootam a ngi nii di sëñ Saa Bousso moom it fii la nekk foofu it fas nañ ko yéene yeesal kon daal ñi ngi kaddu yi ñu mujj daal mooy soññi mu assa bi yëpp ak daayira sët yi mooy ñu sëtoo ci sëñ Bousso ak sëñ Saa Bousso ñëpp ñu waaj ndax kenn ku nekk rek am na bés bu mag booy def kon bu kenn ku nekk rek indee ca la nga sa organisation ba nga am rek ak ca sa xam-xam ak ca sa alal rek yaakaar naa lii liggéey ko dana yomb kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ ci mobilisation bi ak ci addiya yi ndax ren incha allah sagam sanc bu bees la kon war nañoo gën a mën a farlu ci ñaar yooyu ba niñ ko bëggee ñu amee ko nu kawe suñ jort buñ jàllee magal gi lu aju ci war a defar barab ba it ñu xam ne addiya yi ak sas yi ñu ngi leen di xaar kon daal suñ fàllu question mujj bi ngay am buñ ko tontoo incha allah xam naa danañ mën a tënk jotaay bi foofu. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso dafa mel ni sax daanaka lépp mat na. waaye laataa ñu yëkkati jotaay bi rek dañ lay bàyyiwaat mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu mujj lay doon tënk jotaay bi. waaye it kàddu yu soññee jëm ci màggal gi soññu taalibe yi taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a am. ak matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jël ci bis ba. dama wax léegi ne képp koo xam ne taalibe bi Sëñ Tuubaa nga. war ngaa delloo njukkal Sëriñ Bousso bi ndax bu fekkee ne. dañ naan sëñ bi daana roy kenn wala daana kur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala daana sukkandiku ci di seereel di xool mbaaxu kenn wax dëgg yàlla sëñ Bousso de daa doonoon na koo xam ne royukaayam la woon ndax moom ci boppam moo wax ne man sama nijaay laa niru jikko waaw te moom it bi mu koy tagg bi mu tagg sëñ Bousso bi dafa wax ne tamit sëñ Bousso bi Yonent bi la niru jikko kon loolu rek lu rëy la loo xam ne ak yi ma wax léegi nga xam ne bu ñaanoon boromam mënoon naa gàllankoor ba sëñ bi du dem ci géej gi waaye xam ne bëgg na jullit yi jariñu moo tax mu ñaan wéyaan dëkkaale ji ak boromam ngir sëñ bi mën a def liggéey boobu ba ñëpp mën cee jariñu ni ko doon tamit kàngam yi nga xam ne waajal na leen sëñ Tuubaa ne ay ndab yu ñu raxas ba mu set la ma jébbal ñooña tamit gis nga fi leen sëñ bi féetale muy wàllu diine yar ak jàngale ak xam-xam loolu tamit war naa tax ñëpp de loolu njëkkal kon Sëñ Bousso bi moom ku yàlla rusa ngi noonu kon barabam bee képp ku am aajo jum mën a doon jàpp na ne soo fa demee taxaw rek sa aajo dana faju ndax rus gi ko suñu borom rusoon waaw ak bàyyi xel gi ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon xel ci lépp nag kon loolu war naa tax képp kuy taalibe wala ak jullit nga bàyyi xel
bis boobu tero ji rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ci askano askanu Sëñ Bousso bi rek boo génne woon fii njabootu Sëñ Tuubaa rek ni ma la ko waxee daanaka ñëpp maamoo nañ dañ ciy bokk rawatina seexi Sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi ndax ñooñu ñëpp kenn ku ne ci ñoom am na cër boo xam ne am nga ko askan bi am na cër boo xam ne am nga ko ak njabootu Sëñ Bousso bi ak njabootu Sëñ Saaliw kon ñu ngi woo ñëpp di soññ ñëpp moo xam Mbàkke wala Bousso bi wala Afa ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ ci bis bi rawatina nag ndaw yi nga xam ne ñoo ci bokk ñu gën a volontaire te fonk seen bopp fonk fi ñu bokk te xam ne nit ku nekk su fekkee ne am nga koo xam ne diine da koy puukare woo di ko tiitaroo yow ma ca bokk war ngaa mën a fexe ba timit nga fës ci loolu ngir wane ca sa participation ci anam gu nekk nag moo xam ci xam-xam ngay participer wala ci doole ci dox ak wax wala ci alal askan daal boo ci bokkee da ngaa war a fexe ba waroo bokk ñi ca gën a yaafuus rawatina boo doonee ndaw loo xam ne toll nga ci sawar kon ñu ngi soññi ndaw ñëpp ñu farlu ci muassasa bi farlu ci waajal bis bi ak kër gu ñu mën a bokk ñu leen di soññ ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm di soññ presse bi rawatina communication suñu motulaa ñu koy coordonné ak ñi ci bokk ñëpp di la sant bu baax a baax yow tamit ci dalal gi ñu dalal di sant it MKTV ak ñi ñu lëkkalool ñëpp moo xam Rafa TV Al Khadimiya ak Touba Vision ak Focus Events ak Mourtada Ka mi nga xam ne moom lañ lëkkalool moom tamit ci montage yi ak ñi bokk yi nga xam ne ñooy jàppale ñoom ci soxna boobu ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno nekk secrétaire bu association bi nga xam ne moo ëmb mbooleem njabootuk Mbusoobe waaye it di coordonné li nga xam ne moo jëm ci màggal gi di bés bi nga xam ne ci lañu fàttaliku Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa Bousso moo war a doon jeudi 11 décembre 2025 ñu ko amalee ci Mbacke Bawol ñu koy fàttali mbokki téléspectateurs yëpp ni nga xam ne noonu la ko Serigne bi leeralee sànq ñu leen santaat baax a baax di leen gërëm ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun kon incha allah rabbi di leen jox rendez-vous rek ci màggal ga incha allah di ci invité mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi ak fu ñu mën di nekk waaye di ci invité ñi nga xam ne ñoom ñoo di communicateurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di presse bi ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu war a am ci bis ba lépp rek ngir yaatal liggéeyub Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Saa Bousso ci lu am solo li nga xam ne def nañ ko Kodialé TV sunu moomee rek mu Serigne Abdou Lahad Mass waaw incha allah Kodialé ngi taxaw taxawaay bu am solo waaw Kodialé TV bis moom seen bis la ñoom ñoo war a dalal ñëpp sax kon mu ngi noonu kon ñu ànd ko waajal la muy le 11 décembre incha allah rabbi di leen santaat baax di leen gërëm di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla gën ko fee yàggal lool te gën ko wéral di ko ñaanal Serigne Mbusoobe Bousso Bangaaj mi nga xam ne moom mooy kilifa Mbusoobe moom it ñu koy ñaanal yàlla suñu borom gën ko fee yàggal di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf